xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sow di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb lañ daan amal ako procès jëmale ko ci jëmmam lu sabab nag kookee di Omar Sow démb ñu doon amal ako procès jëmale ci jëmmam moom mooy que ne dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne daa xam kuy liggéey ci magistrature bi ci réewu Sénégal te ne kookee moom moo ko xamaloon que ne kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci réew mi di Sénégal avant sax ñu ko doon convoqué ci haute cour de justice ci réewu Sénégal la xamoon que ne dañ koy takkal aku bracelet électronique donc ne kooku di Ismaïla Madior Fall dañoo programmé woon dañ ko daal di takkal aku bracelet électronique ci coowal corruption bi nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di koy convoqué ci haute cour de justice. ginnaaw ba Omar Sow yëkkatee woon kàddu yooyee nag dañ ko convoqué woon ci cybercriminalité ba noppi daal di koy placé en garde à vue kookee di Omar Sow nag démb lañ daan amal ak procès jëmale ko ci jëmmam. si li ni mel kookee di Omar Sow dañ koo daal di daan akub weeru kaso bi nga xam ne da koy daal di tëdd ci réewu Sénégal waaye tamit dañ koo daal di amande lu tolloog 200 000 francs donc kookee di Omar Sow bu tëddaatee une semaine ci kaso bi si lañ koy soog a daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi. ndax kookee ginnaaw bañ ko tegee loxo ba léegi daal dinay toll ci 3 semaines donc bu tëddaatee benn semaine ci kaso bi dinañ ko daal di mujjee bàyyi mu dem daal di ñibbi ndax benn weeru kaso lañ ko daal di tëj. ak amende 200 000 francs yi nga xam ne war na koo daal di jébbal yoonu réewu Sénégal ginnaaw ba mu amalee akub diffamation daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo sabab kookee di Ismaïla Madior Fall ñu daal di koy takkal akub bracelet électronique ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.